moom laa lay wax si la ñu xamee ne moom la. waaw lan moo tax moom la wax dama la doon moom la dañuy xool. bu def da ngay défendre boppam ba pare. voilà dara xew. si ça l'hypocrisie loolu mooy hypocrisie. moom laa lay wax de boo paree da ngeen ne war wax loolu. moo tax kon nag c'est l'hypocrisie. moo tax nga ne war war c'est hypocrisie bi nga def noonu c'est hypocrisie. wala def wala def déedéet c'est pas hypocrisie. moo tax xam ne nit ñi li ñuy wax nit ñi du yoon te mu bokk te mu ànd ak yow. lu yaay gën a défendre ko classe war a ngi ñëw war a ngi ñëw boobu. moo war ñëpp. déedéet moom moo war barka war waaw barke bu demee bay naan ay barke bu demee bay naan ay mbiri Dakar ak yaatu rek soo beneen pour woon parce que waxul dëgg sëñ bi yow xam nga loolu waxul dëgg dañu waxal dëgg waxul dëgg xam nga waxul dëgg 2004 nga wax bu jamono ji soo ko dem ko lu ma wax nekk ñu wax nee na bu ñu defaatee élection moom lañ biir Dakar waaw waaw boo paree rek wax ma waxal waaw waxal bi booy alancé waaw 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 dégg nga la de continuer ba pare laa wax yamul foofu continuer yàgg nañu bañ a mairie Dakar bu ñu defaatee élection bii même bii di ñëw sax dañuy gañewaat mairie loolu la fa la ko teg c'est quel motif parce que moom déedéet